amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi xibaar yi dañu koy daal di dooree ak li ñu jàpp nag jëm ci wàllu chanvre indien di yamba 97,5 kilogramme nag ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor ñeenti sax ci doomu aadama teg nañ leen ci loxo agent division opérationnelle ñoo def lu nu mel ginnaaw kon rek gargaison bi nga xam ne ñu toll na ci 97,5 kilogramme nag ci wàllu chanvre indien kon lañu teg loxo ci week-end bi suñu nattaango di Dakaractu duñu ko xamal juróom ca ñoom kon jàpp nañ leen ndax ñu ni kon ñoo jiite bile réseau police nag moo leen daal di teg loxo kon ginnaaw googe ña nga ca loxo yoon enquête sax ubbi nañu ko ngir nag xam rek ñen ñoo jiite li nu mel. ginnaaw ay weer a ngi nii nag moom général Moussa Fall ancien haut commandant bu gendarmerie nationale nag daal di nay jël dogal kon wane boppam ginnaaw lu ñeel kon jëm ci taxawaay bi ak itam rek àndandoo bi mu fësal ak ki di Abdou Mbow mu mel ni sax nag foofee ca Thiès gis nañu ko suñu naataango yi di Les Échos di ñu xamal ni ci altine gi nag ci seen xët bu njëkk ni kon capitale du rail ñoom nag am nañu gan ginnaaw kon général Moussa Fall mi demoon rek jaale ji Abdou Mbow mi ñàkk waajuram bu góor nag lu yàggul dara suñu naataango yi duñu xamal ni nag visite boobee tax nañu bare kon jamono ji di ci wax ci diiru juróomi weer ni kon moom général Moussa Fall gisuñu ko fenn ñeel itam rek ñu bare ci kilifa yi nga xam ni ci politique bi ak taxawaay bi gëj nañ leen gis ku ci mel ni Moussa Baldé Maodo Malick Mbaye Matar Ba Abdoulaye Diouf Sarr Mamboy Diao Pape Samba Diop Seydou Diouf ak colonel Cheikh Sarr journal bi di ñu xamal ni Demba Ka itam rek gisuñu ko fenn jamono jooje kon ñu dégguñu ko itam tax na rek ñu jàpp ni ñoom fal lañu war a nekk ci nag situation bi nga xam ni réew mi nekkee na ko jëm ci wàllu politique ak wàllu koom-koom. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar